kon dañuy jàll ci Oustaz sëñ Mbàkke Abdourahmane. sëriñ bi sëñ bu baax bi sëñ Ahmadoon nettali nag ak fi mu jaar fépp xam nañu ne bi mu jógee di boroom xam-xam nekk ci waajuram di ko jàppale daa taalif daa jàngale ba waajuram jóge fi mu wéy ci noonu balaa def léeg-léeg sax mu junju ñim nekkal ne leen lii ma nekkee di lu am solo la mooy doomi soxna ju jàng ba mën a jàngalewaat waaye am na leneen lu ko ëpp solo buñ ko waxee lu mu doon mu ne leen lay tax ba xalima ngay bind ci lawxul mahfuz buy bind nga di ko mën a dégg loola la koy maye moo ëpp solo lii ba niñ ko bettee moom sëriñ bi nag jox ko ndigal ci mu woote mu xëy ñu ne ko rabbi ashaabaka bil himma ne ko gaañ yi nga àndal nag bul yamati ci jàngale rek bis ni ki tey am nga ndigalul woote boobu nag moom lañ bëgg nga dikkal ñu ci anam gu tënku ci xamal ñu woote boobu mooy lan dëgg-dëgg ak kañ la ko sëriñ bi wooteeg lu tax mu woote ko bismillah. ok jërëjëf sëriñ Mamour ñu ngi sant bu baax ci di jataay bi rafetlu kàddu yi sëriñ Ahmadou ubbee wane sëñ bi ci anam gu gàtt waaye gu leer goo xam ne mën naa jëriñ ku ne kon ku yàlla waajal la ci wet yëpp mu doon li mu doon noonu ko waxee nag ci daara la soso ni ko sëñ Ahmadou leere nekk ci di liggéey ba bis jot mu am ndigal ñu ne ko bul yamati ci am njàngale waaye na nga yar nit ñi ci himma mu am ndigalul kon woo nit ñi ci delloo si lislaam ci nam gën a mate nam gën a rafete kon woote la boo xam ne woote bi lislaam la amu ci lenn lu génn diine yàlla ji nga xam ne moom la ne mooy diine ba mu ko wàccee ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam diine dut wàcc lu yàlla di nongulati ab jaam lu nit ci lay jaar diine jooju la sëriñ bi ñëwoon ndigalul yeesal ko la amoon ndigalul yeesal diine jooju diinun siwa islaamihi la yuhamadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu kon mu mel ne fa yonent ya ndax ku mës a ñëw woote ci lislaam lañ doon woote boolem diine yi jiitu woon it diine lislaam la woon yonent yàlla Muhammad nag moo ñëw boole matal mottali lépp ba mu fi bàyyi ko nag ay boroomi xam-xam ay nit ñu baax ñoo koy wuutu saxaaba yi wuutu nañ ko fi awliyaa yi ba mag si sëriñ bi mu am ndigalul nag wuutu ñooñu ñëpp ci jël diine ji leeral ko tas ko àggale ko ci ñëpp kon woote bi lislaam la boo xam ne mi ngi ko wéeroon ci dundal sunna ndax lislaam ku ko woote te woote woo sunna du dem jaare ko ci tasawuf mi nga xam ne nag day sellal ay jëf ba lu waaye def ci lu baax yàlla nangu ko dañoo xam ne ab daawa la boo xam ne islaamiya la sunniya la suufiya waaye nag bu matalee jaamiha boo xam dafa mel ne li tasaaroo woon ci kër yu baax yi moom lañ ko jox ndigalul mu dajale ko li tasaaroo woon ci kër yu baax yi kër yi ne ci yu baax yi ne woon ci kër yi la dajale ngir nag war a nekk kuutaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf di doxee na yonent islaam doon doxe waaye di jottali lam doon jottali loolu nag ma nga xewe ci Mbàkke Kajoor ci benn 1300 wala 1301 ci wax yi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan bi tax kilifa yi bëgg ñu fàttaliku ko la xëy wax ne ku fi am njàng rek indi woon na nga seeti fenn foo ko defee waaye ku bëgg liñ bëgg nag ànd la ñun lu tax loolu mooy sëñ Maamoor xam ne ne jàng taxut a defaru nit jàng na ba war nu lef teewut muy def ay safaan sëriñ bi nag am ndigalul nit ñi la yonent ay islaam doon daf di jàngal nit ñi alxuraan di ko sol ci seeni dënn waaye di ko def ci seeni cër ba nit ki bu jëfee ñu xam ne alxuraan lay jëfe boo waxee ñu xam ne alxuraan lay waxee ndigal loolu la amoon bul yamate ci sol nit ñi xam-xam waaye daf ko ci seeni cër ba koo gis ci njaboot ay yëngoom yënguy diine lay doon ci la waxee nag wax joojee ni ko sëriñ Mad Lamin waxee wax ne ba mu ko waxee ñu bari ci newoon ci daara ja te xëy na dégg guñ li mu doon wax dañoo dem na ñoom jàngaleen fenn woon kon dañuy jàngi donte sax ñu bari ci ñoom ginnaaw bi ba mbir yi leer del si waat nañ ña desoon di ñu néew mu ànd ak ñoom nag tàmbali dund woote bi kon Mbàkke Kajoor la xewee njàpp 1300 la
wala 1301 ndax mën na nekk 1300 ci mujj ko kon weeru koor ñaar fukk ak juróom-ñaar ba mu demee ba ci 1301 nag mu ànd ak ñoom nag tàmbali liggéey bi dëgg-dëgg yi woote bi ndax wax na ci ay barab yu bari ne assasine la tàmbali liggéey kon mën naa am ñetti weer yooyu moom mooy waajtaay wi ak doon xamal nit ñi lim nekkoon lu mu doon bi xarnu bi tàmbalee nag mu tàmbali ñu bàyyi xel ne boobaak léegi téeméeri at la ak ñeent fukk ak benn sëriñ bi samp fi ndigalul yàlla loolu jëmmalaat lislaam nam na ko islaam wàcce woon ci yi lislaam am mooy li mu waxoon ne imaan la ak islaam ak ihsaan bu la neexee nga ne tawxiid la ak fiq ak tasawuf ñett yooyu mooy diine xaaji diine sëriñ bi wax jàngal na ko ba tàyyi ñett yooyu la woote bi nag kon ci ñett yooyu la ko taxawal kon anwut lu bees wala diine wala leneen lu mu indi daa fekk yoon yu fagg fënd am ñuy jaawale mu ne leen fii la li manqué woon it ci daara ji mu ñëw mottali ko mooy daara ji xam-xam daan na fi am naam ñu jàng alxuraan di ko mokkal jàng téere yi ba jakku waaye nag ndax daan nañ ko dund dëgg-dëgg naam am nañu ko doon dund waaye tasaaroo wutoon moom nag ndigalam mooy ku génneti ci daara ji li ne ci dënnam ci alxuraan ak xam-xam na ne ci ay cëram ndigal loolu lañ ko joxoon kon bu defar nit dañ ko santoon sëñ Mamor sëñ bi mu defar nit ñi ci turu diine mi nga xam ne moom la yàlla andi ngir mu defar nit ñi ndax bépp tëralin bu dul bu diine rek mënta defar nit diine rek moo mën a wan nit aw yoon ñu ne ko nag diine jooju yóbbu ci nit ñi loolu ci ay barab yu bari wax na ko leeral ko wax ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdal wara imaami wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil kon wane ne moom lislaam ji yàlla wàcce woon moom laa ñëw di ko yeesal si sunna it laa bëgg a leeral kon li may def lépp ci kaw sunna la ndax dañuy wax ne ku jaamuwut yàlla ab yéefar la waaye ku jaamu yàlla te tegoo ko ci sunna it ab mubtadi nga ku jaamu yàlla boole ci leneen mushrik la li ñu sant mooy jaamu yàlla rek te teg ko ci sunna ñett yooyu la fee jaamu yàlla rek te teg ko ci sunna ndax ku jaamuwut yàlla yéefar la ku jaamuwut yàlla rek mushrik la ku jaamu yàlla rek te jaarewoo ko ci sunna si yonent bi mubtadi la ñu topp ko bi daal yooyu benn mu ci solo sëriñ bi nag ñëw ngir bëgg nit ñi doon ay jullit tigi di jaamu yàlla rek waaye jaaree ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne nazaafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu sunnaam dong jàng làkku arab xam nañ ne jiital gi li muy jëriñ sunnaam dong laa fi ñëw ngir leeral si ko kon loolu mooy li mu doon woote di woote boo xam ne ni ma ko waxee léegi dafa matale woote bu matale la sëñ Maam Mor ci mboolem yi tasaaroo woon ci yu baax la dajale ci wàllu diine ci wàllu xam-xam këri xam-xam yépp nee na samay sëriñ lañ ay mati fil fiqhi malikul ali wa shadali wal xanif al hanbali ci tariixa mbooleem ñi doon sóob nañ ci yoonu yàlla ñëpp ay sëriñam lañ mashayix yi sayiduna al jilaani wa shadali maahu tijaani téere yu baax yëpp ay téeram lañ tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi yawmil qami kon moom yu baax yi fi newoon la dajale ba tax sànq ni ko mbokk yi waxee lépp lu baax yoon yu baax yëpp ku ñëw ci kër Sëñ Baa fekk ko fi yoon yu baax yëpp loolu la sëñ bi doon woote sëñ Maam Mor. ok jërëjëf Oustaz Sëñ Mbàkke macha allah am na solo lool dañ ko dagg sax waaye xam naa ne buñ ko bàyyi woon mu gën a kii waaye li mu wax lépp rek mi ngi tënku ci ñaari baat yi mu wax mooy sëriñ bi dafa ñëwoon ngir yeesal diine lislaam rek mission bi mu amoon it mooy defar nit ñi ci turu diine li mu wax lépp mi ngi tënku rek ci loolu bu ñu waxee diine nag wax nangul ñëpp wax nangul lépp lu baax wax sóob nit ñi ci ñu sóobu ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote si kon